bu ko defee nee na Cheikh Moustapha ma nga egg si njaareem ginnaaw bu ñu añee te tisbaar jot te takkusaan jotagut nee na waxtu woon Cheikh Moustapha egg si njaareem nee na bi ñu egsee itam ci këru boppam gi nga xam ne moom la amoon ci njaareem daaw ne fa la jógee def xalifa kër googu la dem fa la dem daal di jawale ñu demee itam nee na mbooloo ma bari fa lool fekk ko léegi bi sëñ Lamine yéegee Cheikh Moustapha ñëw na ci dëkk bi dafa dem gis ko daal koy xamal ne nag sëriñ bi daal dem ba tey yënguwut fenn waaw dem naa fa seex léegi laaj ko fan la nekk mu ne ma fii la duggoon nee na Cheikh Moustapha dalul di ñëw daa bàyyi buñ julli tiis ba noppi ba timis gi maase mu rocc ko ànd ak sëñ Modou Lamine Diop Dagana ak sëñ Makhtar Sylla ak sëñ Cheikh Khary Dieng ak sëñ Ablaye Diop Léona waaw nee na ñii la àndal ñoom juróom ñii daal ñoo ànd ñëw nee na biñ ñëw fekk ko fi mu nekk moom suñu sa fàtta ko jóg nee na Cheikh Moustapha ne ko sëriñ bi fu mu nekk nee na ma ànd ak moom ba ci foofu yi mu duggoon ci altine ji suba ne ko fii la dugg nee na bunt ba sax ndakate tëju ko nee na defoon nañ ne tëj na mi naan damaa defoon dafa tëj sax ndekoon mu yóbbu fa aw ñam waaye ndakate tëju ko ne ba di ko bëgg a daaj ne niñ gi ne ndakate tëju ko da koo laf rek ba mu dëgër rek barkalla bunt bi nga xam ne ci la génnee itam buñ ko xoolee tànk ya da ngay gis tànk yi ni muy ñàqatee bàq bi naan dox yaa nga fa daal nee na biñ duggee Cheikh Moustapha dafa séddoo ci rub kilifa daal di toog fa mu njëkk a jot rek fa la toog moom ak sëñ Cheikh Khary Dieng ak sëñ Abdoulaye Diop Léona daal di yebal sëñ Makhtar Sylla ak Cheikh Modou Lamine Diop Dagana ngir ñu seetal ko neen ñu ñaar Cheikh Makhtar Sylla moo yoroon patafoor bi lamp patafoor ànd ak sëñ Modou Lamine riwaay yi nag day xaw a wóote léeg-léeg te mën naa am bu ci wér na waaye moo tax ma tànn sëñ Cheikh Fatta ko rek xam ne moom ni ma ko waxoon fii xaabil xadas waaw léeg-léeg nga dégg ñu nettali ko na leen waaye moom lii may wax nii la ko nettalee nee na ñoom ñaar bi ñu àndee sëñ Makhtar Sylla moo ko njëkk a seet gis ko néeg bi njëkk a dem rek sax néeg bi njëkk a jëm bañ demee fa lañ ko fekk radiyallahu taala anhu mu waaj ba jekk fekk ko mu tëdd ci róom bi nee na sëñ Makhtar Sylla moo ko njëkk a seet gis ko daal di jox sëñ Modou Lamine patafoor bi moom itam mu seet ko gis ko nee na ñu dikk fekk Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu taala anhu fa mu toog ñu wax ko ca waxin wa tegginu moom itam nee na mu jukk dem seetal ko ba gis ko daal di jël loxoom teg ko ci jëmm ci sama Moustapha teg na loxoom ci jëmmi sëñ bi waxanteeg moom foofu sax nuyu na ko ci ay baat daal nuyu na ko ci ay baat ñaar ba ñett daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun moom ak sëriñ Basiru déedéet inna lillahi wa inna ilayhi rajiun boobu sëriñ Basiru ñëwagul Cheikh Moustapha bi mu tuddee yàlla ci la mu war a tudd ba noppi daal di génnaat taxaw ci buntu baraag bi moom Cheikh Moustapha Cheikh Khary Dieng sëñ Abdoulaye Diop Léona sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñoom juróom ñooñu nee na taxaw nañ fa diir bu yàgg boo xam ne kenn waxut Cheikh Moustapha génnee baraag bi nee na taxaw nañ ne tekk diir bu yàgg boo xam ne kenn waxut bu yàgg Cheikh Moustapha daan ne Cheikh Khary Dieng dama walum Basiru sëñ Cheikh Khary Dieng nijaay sëñ Basiru Cheikh Khary Dieng dama walum Basiru Cheikh Khary Dieng dama woy Basiru dama woy sëñ Basiru radiyallahu taala anhu fekk sëñ Mahamadou Abdourahmane Tàndaxi fekk yàlla ate maa nga fa sëñ Basiru sax neen daana génn waaye yàlla ate maa nga fa bi sëñ Cheikh Khary Dieng wooyee sëñ Basiru ba mu ñëw sëñ Basiru da ko waxaat mu dem wooyee Mahamadou Tàndaxi mooy naaru gànnaar boobu nga xam ne moo daan noo dal sëñ Tuubaa ca Jolof Mahamadou Abdourahmane Tàndaxi mu dem wooy waaye ku mu ñëw bi mu ñëwee Cheikh Moustapha daal di yebal sëñ Makhtar Sylla ca sëñ Balla Coro sëñ Makhtar Sylla dem ci sëñ Balla Coro bi muy ñëw commandant la àndal commandant de cercle monsieur Pall la àndal nee na commandant moo doon dawalal boppam ñoom ñaar rek a ànd bi ñëwee itam nee na commandant
Cheikh Moustapha boole ko si Matar si la mu ànd ba wan ko nee na gis na jëmmi sëñ bi teg na ci bëtam ndax neen bu ci tegul bëtam du mën a wax ay kilifaam dara suñ sa fàtta ko moom riwaay boobu la wax am na sax beneen riwaay buy nettali riwaay suñ Maxtaar Silla buy wane ne mujj ko gis boobu sax mën naa am mu wér ndax riwaay yi am na ci yoo xam ne des na mën a def mu xarana bi waaye dama bëgg a bañ a guddal moo tax damay nettali riwaay suñ sa fàtta ko rek daal di jàll kon daal noonu mu ko waxee commandant gis na ko nee na bi mu dikkee moom commandant Cheikh Moustapha daal ne ko dama ko bëgg a yóbbu këram gu ñuy wax Touba nee na commandant bi ne ko mënees na ko commandant bi ne ko mënees na ko te nee na negut ba delluwaat ci dëkk ba ba jokkoo ak ay kilifaam nee li tax ma sañ loolu nag mooy gis fi kenn kuy yëngu mbaa koy daanu mbaa leen lépp ci ak daj dal ko mat sëkk dafa fekk foofu itam noonu may waxe wuute bi rek ci net lii nee nañ commandant doon na gaaral Cheikh Moustapha nekk ba suba ne ko nangu nañ yóbbu ko Touba waaye nag ba ma nee nekk ba suba daal xam naa ngir yëgal ko ay kilifa yooyu Cheikh Moustapha nag xamal ko ne suuf loolu moom du mën a nekk daal Cheikh Moustapha dafa gàntal loolu xamal ko ne suba gi moom du mën a nekk ci guddi gi rek incha allah commandant ànd ci ak ñoom loolu tamit riwaaye la kon bi commandant nangoo loolu commandant dafa daal di dem moom commandant bi mu demee itam dafa ñëwaat indiwaat ay garde waaye loolu dinañ ci ñëw bi commandant demee sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha daal ne suñ Balla Coro Balla kat sa oto ba dañ ko war a indi ab dalaay la marque dalaay mais bi mu waxee loolu suñu defataku nee na suñ Balla Coro daal may wax safoor bi ni ma duut siis la tudd daal ma koy tegtal ne ma demal nga jëli ko nee na ba ma demee wax safoor bi woo ko nga xamal ko ne Touba lañ jëm waaye nag leerlu ko ci dara nag ci li xew ak dara waaw kon safoor bi daal di tàmbalee sol essence nee na booba essence butéel bi da nga koy bënn bu ndaw tiimale ko ci day yàgg daal diir bi muy sol essence nee na foofu suñu borom jox ma am xel